salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu àdduna nuyu Sénégal di am mbégte ak contentement si dal bi ñu dalal fii si seen Info 8 TV tey nag ñu war fee waxtaanee waxtaan bu am solo jëmale ko si ndaw ñi tey nag émission bi mi ngi tudd seen xelal ndaw ñi moo invité fii ndaanaan soppe di ko xamante ni yàlla suñu borom am na lu mu ko may si wàllu xam-xam bu ko defee damay bàyyi mu nuyu Sénégal nuyu àdduna après ñu soog a ñëw si question bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh maa ngi nuyu waa Sénégal di nuyu waa seen Info 8 TV di nuyu sëñ Cheikhouna Mbengue mi nga xamante ni moom a dalal si plateau bi maa leen nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp ginnaaw bu si noppee nag ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk si hôpital yi di ñaan yàlla faj seen aajo ba delluwaat seen kër yi bu noppee ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk si prison yi dinañ ñaan yàlla génne fa jàmm fu ñu nekk di nuyu waa population Sénégal bi yëpp di jël nuyoo bi di jiital sama ñaar waajur yi nga xamante ni ginnaaw yàlla lépp moom la maa leen nuyu bu baax a baax ki si mel ni sama yaay ak sama papa maa ngi nuyu bu baax a baax. ginnaaw bañ la dalalee fii. am mbégte am si contentement. tey nag ñu war a waxtaanee si maanaam ndaw ñi. ndax ndaw ñi léegi daanaka. doy nañ waar lool. te ndaw ñi soxla nañ waxtaan soxla nañ ku leen ñaax. tey nag ñu am mbégte si dalal la fii nii. maanaam yow tey jii nii loolu boo doon ñaax ndaw ñi lan nga leen di ñaax ak lan ngay ñaax ndaw ñi ñu mën koo doxalee. waaw sëñ Cheikh naa dégg naa sa kàddu bu baax a baax xam nga population Sénégal bi lu ko jeunesse yi lu leen tareel. lu bëri bokk na si maanaam ñàkkum xëy. ndax ndaw ku ne boo jàngul. war ngaa dem uti liggéey. si waaw ndax ndaw yi léegi nii lu bëri la leen tàrreel moo ñàkk liggéey ndax xam nga ndaw yi su liggéeyu rek yaa ngi nekk si mbedd mi di taxawaalu di def yoo xamante ni rafetul naayisul te lépp pas de responsabilité si parents yi la ndax parents yi ab ndaw boo ko yoree muy sa doom lu jóg ko si farata sunna yàlla Muhammad boo ko dugalee lu si war mooy bokk na si boo dugal ko si ay école boo demee ba xam ne école bi kat sama doom bëgg mu jàng école mën nga dem dugale daara waaw ndax xale yi léegi da nga si gis xale yoo xamante ni souvent sax man dama si daje ndeysaan dama si daje waaw dëgg la ndax damay daje benn xale si mbedd mi laaj ko na nga def mbaa yaa ngi si jaamu laaj ko nu ma tudd laaj ko turam ak yooyu noonu ma ne ko yow moom lan ngay def mu ne man di liggéeyu ma def ma dara maa ngi si cag-cag yi wala souvent maa ngi si marché bi di yenn ay pañu ndugg wala souvent yooyu noonu te ma xool que ndeysaan sama yaram daw man ko loo jàpp man jàpp ma si dara waaw te ñun maa ngi ñaax parents yi gis nga doom boo ko jotee si farata ak sunna yàlla Muhammad lu war si mooy moom nga dugal ko éduquer ko bu baax a baax benn nga yar ko si siratal mustaqim nga xamante ni yàlla moom la santaane nga yar ko ndax xale souvent dañ koy yar nga bu te des fois en plus des fois da ngay gis ay ndaw yoo xamante ni nii tey jii duñu liggéey ñu xëyee di taxawaalu wala di jël yëfu jàmbur maanaam loolu yow ban jàngat nga si am waaw yéeme na loolu waaw jàngat ma si amee moo lépp si ñàkkum xëy rek ndax xam ne nit koo toog nii amoo liggéey jàppoo si dara souvent doo nekk si loo xamante ni lu dul ay jëlantu wala ay sàccantu ki demee noonu te loolu tamit da woon ko du éviter si ndaw yi waaw ndaw boo si gis da nga ko war dem utal liggéey ndax liggéey yaa ngi fi lépp nga fi te parents yi tamit am nañ waaw ndax gis nga boo yore sa doom maanaam nga dem ba xam ne école bi mu nekk nii arrangé déwu ko da nga koy laaj da nga ko woo bu mu ñëw nekk ginnaaw jàngal naa la nga ne jàng bëggoo ko yóbbu naa la si daara ji nga ne daara ji arrangé wu la léegi yow da ngay sa vision mooy lan nga jublu bu fekkee liggéey nga bëgg waaw nga jëm ko utal liggéey jàppale ko si dimbali ko si ndax xale météo yor xale boo ko conseillé jàppale ko dimbali ko rek lu mu bëgg suñu borom yàlla mën na ko defal ndax yàlla moom yaakaar naa ndaw ñi la gën a mën a soxla kam mag ñi waaw ndax yàlla boo xool yàlla jaamu ndaw la gën a mën a soxla ko jaamu ndaw mag ñi ndax souvent ndaw moom boo toolee si ndaw da ngay jege yàlla booy jàpp di julli di jaamu yàlla loolu ñaan suñu borom yàlla mën na la ko nangul par rapport mag yi dëgg la nag mag nag yàllaa ko yor mais ndaw la yàlla gën a soxla. d'accord te defe naa ni des na beneen question boo xamante ni maa ngi la ko bëgg a laaj ndax tey jii nii maanaam ndaw dafa baax si réew maanaam yow réew dafa doon loo xamante ni pour man ndaw ñi ñoom ñooy tax réew développé pour
pour man ndaw ñi ñooy tax réew développé. maanaam yow lan ngay ñaax ndaw ñi pour maanaam ñu gën a fonk seen réew gën a téye seen réew pour réew mi développé. waaw xam nga souvent nag. dëgg la ndax réew mi fu mu mujjee ndaw ñi ñoo koy yor. ndax ku ne xam ne ndaw ñi yàlla def na si ñoom loo xamante ni. buñ si góorgóorloo jàpp si rek te dëgër gëm naa ne incha allah rabbi lu ñu bëgg tamit ndaw ñi ñoo ñu koy jox. ndax réew mi dina dem ba benn instant boo xamante ni si loxoy ndaw ñu lay mujj. ndax ku si góorgóorlu. yàlla dimbali la si moo xam si lépp lay mënta yëngu. moo xam ñi mécanicien beeg soudeur beeg téer beeg ñi napp ñi jaay ñëpp. ndax tey jii nii ndax ndaw moo mën a sukkalew réew. ndaw moo mën a jàppale réew. ndax tey jii boo seetloo ni lépp li nga xamante même président yi sax bu ñu wootee ay population ki demee noonu wala nga fay seen keneen ndaw ñu nga fay njëkk a seen. te loolu tamit du jaadu ndaw ñi ndaw war nañ uti leneen loo si loo mën a jàpp si mu na mën liggéey ndax liggéey ñàkkul boo góorgóorlu la yàlla dimbali la ndax tey jii nii ginnaaw yàlla mag ñi si ndaw ñi leen yaakaar. lu léegi sëñ Akassa waxoon lu sëñ bi waxoon ne lu yàlla def si mag ñi jaaral na ko si ndaw ñi. waa kii ndax ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu gën a jàpp seen bopp gën a am responsabilité ndax ndaw dafa mën a teel a ñeme responsabilité. waaw ndaw moom dafa mën a teel a ñeme responsabilité. ndax gis nga boo dee ndaw toll sa digg doole war nga ne man kat am na yu bëri yoo xamante ni maa ko war a éviter si sama bopp muy lan damaa war a góorgóorlu damaa war a ñafe damaa war a dimbali sama papa damaa war a dimbali sama yaay jàppale leen si anam goo xamante ni ku la gis mën laa respecté jox la cër. te ndaw boo nekkee ndaw da nga am ni ngay ormale mag ndaw daa war a jox respect mag. surtout ndax ndaw boo bëggee gudd fan. da ngay jox mag cër da nga koy respecté jox ko cër. yaa ngi dégg bu ko defee bu ñu lay ñaanal tamit ñaan yi di gën a yokk mais souvent da ngay dox si mbedd mi di gis ay ndaw yoo xamante ni dañuy ñàkk respecté mag ñeeg yoon te loolu jaaduwul si ndaw. waaw ndaw moom foog yaa ngi ñàkk kersa mag wala nga koy yuuxu yoon doo gaaw gudd fan. doo gaaw gudd fan ndax ñun ginnaaw amuñu ñu dugg suñu yaay yi ak suñu papa yi souvent tamit ndaw boo nekkee si koñ da ngay xam lu la war nga di ko def. waaw ndax ndaw moom. ginnaaw yàlla moom yàlla def na su moom loo xamante lu bëgg lu mu yóotu rek mën na ko am. Ndeysaan ñu ngi rafetlu sa kàddu. ndax gis nañ ñi ngay waxtaanee ak ndaw ñi. kon nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. beneen bi si topp. mooy lan moo tax ndaw ñi dañuy toog. maanaam bu ñu toogee maanaam seen xel du dem fenn lu dul si état pour état jàppale leen ñu bëgg a liggéey maanaam pour ñu mën a liggéey. wax loolu noonu pour man ndaw warul xaar état si dara. pour man ndaw dafa war a ñafe ci dem liggéey warul xaar état si dara. mais pourquoi ñoom ñiy xaar si état pour état mën leen a jàppale ñu liggéey. waaw xam nga sincèrement loolu dama si sawar a tontu. ndax ndaw ñu léegi nii tàmm nañ bu état wootee rek wala Ousmane Sonko wala Macky Sall. ñëpp daal di def benn mobilisation daal di jéem a dem wuyu si li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko woote wala Macky Sall yeneen président ki yi demee noonu te loolu nit pour man boo amee fula ak fayda am personnalité am lu bëri yoo xamante war nga koy jomm. waaw ndax gis nga clé woo su nguur ne la ñëw ngi dem liggéeyal ma gis bu demee ba liggéey mu bëgg am lu nga liggéey ko lu mu bëgg moom mu am ko moom boppam lay considéré mais yow du lijjantiwu la ne yow imagine ngay daw si nit koo xamante ne xamoo ba xam ne bu faloo dina la jàppale. tey boo leen demoon ba am maanaam ngeen am problème. am si problème gaañu si wala leneen fekk la si. tey jii say parents ñoo yéege ko wàcc. waaw ñoo si sonn. ndax parents yi ñoo si sonn ndax tey jii boo fa demee jëlee fa ab blessure wala nga jëlee fa gaañu métti yëpp parents yi ñoo si taxaw ñooy dem si hôpital yi ñooy dem fu ne te ndaw tamit am na loo xamante ni war na ko mën a daw si responsable wala mën a daw responsable si côté yooyu mu nekk noonu. ndax ndaw boo nekkee ndaw da ngaa war a góorgóorlu si li nga mën a nekk ak si lépp looy mënta yëngu war nga si mën a góorgóorlu nga xam ne kat lii. teranga ji moom la ma yàlla jagleel. teranga jooju la yàlla jagleel ak mu mujj doon bu ko xeeb xam nga Sénégal nag loolu moo ko problème dañuy gis yàlla dañ leen may dara loo xamante ni mais dañ ko souvent na koy xeebal wala ñu koy soofal ba affaire yi mujj ko dem ba ëpp leen loxo si loo xamante ne lu ñu war a yóotu yëpp dootuñu mën ko yóotu ndax lenn yàlla bu la dénkee benn liggéey boo xamante ne ak lu mu mujj doon wala nga yëngu si lu mu mujj doon lan nga liggéey noonu wala lan nga yëngu noonu jëm si am fula ab fayda ab personnel gu mat sëkk ku la gis respecté la si jox la cër
ku ñëw fekk la si ko def bàyyi la si mais souvent mun na ma ne yow yàlla may la place boo xamante ni nga war mën a góorgóorlu war a mën a liggéey nga war see mën a def loolu defoo ko di topp si ay ministre wala di daw si loolu wala di yaakaar état te loolu du état ndax suuf ndax am na ñoo xamante ni tey jii nii bëgg nañu liggéey tëleen si ndax tey jii nii am ñoo xamante ni ñu ngi seen kër yi am ñoo xamante ni ñu ngi seen kër yi xëy tëleen waaw te yow tamit bu la fekkee yàlla da la may la place bu nga xamante ne mën nga faa mën a góorgóorlu kon wala nga mën a gën a góorgóorlu bu baax a baax ndax topp état yi ak topp ay problème yi fi jotoon jaar ay Ousmane Sonko Adji Sarr ak Macky Sall yooyu pour man ay détails loo xamante ne nit ki daal dañ ko war a dangaa war a am waaw ndax tey jii nii bu ñuy wax si jeunes yi maanaam bu ñu bëggee jeunes yi gën a mën a ñafe gën a mën a daan seen doole foog ñu waxtaan ak ñoom foog parents yi tamit toog mën a waxtaan ak ñoom ndax surtout comme li nga wax sànq parents yi ñoom ñoo war a fexe ba yar seeni doom ndax fi mu toll nii daanaka éducation amatul waaw dëgg la ndax doom boo ko jëlee si farata sunna yàlla Muhammad am na lu war si moom da nga koy ñafe di def ndax tey jii nii yow man xiyam bis boo demee ba làqu yàlla dina la woo ba nga ñëw ne nan nga doon yore say njaboot lu am solo nga noonu ndax njaboot dañ koy tàggat maanaam bu nee man sama doom dama koy bàyyi mu def lu ko neex déedéet yaa ngi lor sa bopp mooy souvent ñi xale yi nga xamante ni ñoo nekk si mbedd bi di taxawaalu di tuux di dugg yenn détails yi nga xamante ni loolu yëpp ñàkk éducation ak ñàkk yar kese la ñàkk éducation ñàkk ndax doom boo ko juree si farata sunna Muhammad war nga ko mën a yar si farata sunna yàlla Muhammad ndax yar dafa am solo si doomu aadama ndax ndaw boo ko juree si amin boo xamante ni neex na yàlla yonente bi danga ko war a yar maanaam yar ba mooy lan danga ko war a mën a dugal école muy jàng wala soit mu auto ko place bu baax te souvent mu loolu bu la ko waroon mooy ñàkk conseil ndax doom boo ko yoree doo ko bàyyi si lu ko neex wala lu ko neex def wala lu ko neex wax déedéet doom boo ko yoree da koy fexe di lépp lu mu mënti dugg rek da nga koy xool da nga koy léeg-léeg da koy woo du toog du waxtaan ak moom da ko conseillé di ko xamal àdduna nan la naka la àdduna boo si nekkee nii nga war a doxalee nii nga war a mel nii ngay jubee waaw mais da ngay am sa doom nga bakk lu ko neex muy jékki saa rek toog benn jour rek indi la benn 1 million wala indi la benn 500 000 xamul fu ko jëlee woo ko laaj ko yow lii kat fu nga ko jëlee ndax damaa seetlu temps yi xëyoo gontu waaw léegi nag fu nga war a mën a jëlee xaalis boobu noonu xam nga loolu tamit da bokk na si li nga xamante tamit war nañ si waxtaan ak ndaw yi ndax ndaw koo xamante ne xëyul gontul góorul yetul maanaam jékki saa rek xëy rek indi la benn xaalis somba xaalis boo xamante ne xamul mu toll xamul fu mu ko jëlee da ko war a woo laaj ko dégg ko nekk ah yow kat foo nga war a jëlee li mu toll nii surtout ndax loolu sax mooy dëgg ndax tey jii boo jëlee sa doom da ko war a yar xam fi muy teg tànkam mooy fan bien sûr te temps yi bari na ay maanaam tey comme bu ñu jugee si góor ñi dañuy ñëw si jigéen ñi ndax des fois nga gis jigéen ñi di sol loo xamante ni nii neexul yàlla neexul yeneen bi mu doon loo xamante ni nii ñi ñaa ngi koy naqarlu tamit te it parents yaa ngi koy naqarlu ndax boo gisee yenn xew-xew yu si bari lu si mel ni maanaam ay faru rab yooyu yëpp day daal di am ndax jigéen ñi daanaka seen solin temps yi dara si baaxul maanaam loolu yow ban question nga si waaw dëgg la maanaam lépp si ñaar éducation rek la ndax ndaw jigéen moo gën a mën a naqalee yar xam na góor sax souvent am na yenn yar yoo xamante ne boo ko yoree ne bu toogee xalaataat boo ko conseillé yeddu ko bu toogee dëgg xalaat toog wéet ak ñege naam ah man de sama papa wala sama yaay wala sama xarit wala sama doomu ndey wax na ma loo xamante ne tuuti na ma trop dinaa si jéem a góorgóorlu tuuti ko mais jigéen ñi dafa nekk jigéen noonu nit ñoo xamante ni maanaam si ay solo ni bon ay doxin yoo xamante ni ñeenul maanaa daal maanaam lépp lu koy waral rek mooy da ngay jur sa doom bu jigéen xam na parents yi léegi ay fils de papa yi nga xamante ne yow soo boo juree sa doom bu jigéen nga ne ah gi lu mu def rek neex na la lu muy wax rek neex na la fu mu dem rek doo ko éduquer doo ko tere doo ko def dara yaa ngi dégg boo ko jógee mu ngi yor iPhone boo xamante ni mara daytaal ñun ñi sax toog sax waaw amuñu ay amuñu ko waaw amuñu ko waaw comme ni nga koy waxee noonu waaw léegi mu dégg saa yi indi loo ko xam laajoo ko fan nga ko jëlee wala jigéen ñi nga xamante ni xëy ñu liggéey ñu fekk yaay ji toog nag ah yaay kat am jàppal si lii man maa la ko jox waaw léegi yaay joon moom loolu la war a mën a def noonu du ko war a laaj nag ah yow kat fan nga jëlee xaalis bi nangam sangam mais jigéen ñi léegi nii dañuy bàyyi liberté te jigéen waroo ko bàyyi liberté bu trop
jigéen ni ko war di contrôler si lépp lu muy mënti def ak lépp lu muy mënti dugg war nga mën a xam war ngaa mën a xool bu baax fu muy teg tànkam waaw mais léeg-léeg souvent parents léeg-léeg dañuy bàyyi seen xale yi jigéen ñi di dem fu leen neex waaw te loolu lépp lu si mujj mooy mujjul lu bon rek waaw jigéen moom boo xamee liberté moom mujjul lu bon rek lay jur en plus daanaka jigéen moom mooy jur wàll yi waaw jigéen mooy jur wàll yi lépp ñoom dañ ko war di xalaat souvent léegi maa ngi dégg sax même barki dem waaw la sama rakk lu si lu mujjee waaw si ay affaire rab yi ki demee noonu ndax maanaam am na yenn solo yu bon yoo xamante ni boo koy sonal rab da lay bëgg da lay jege mooy souvent ñuy daanu ak yooyu noonu ndax rab lu mu gën a bëgg mooy ay solo yu bon nag ay jumbax aw comme ni ko xale da ko waxee yooyu noonu waaw te loolu tamit da nga ko mën a éduquer nit da ngaa war a mën a solo jot ak lu correct ku la gis naw la respecté la jox la jot ba sëriñ bu la romlee sax waa dinaa boo ko nuyee kan xolam da mën a sedd si yow dana xam ne yow kat kaa jigéen bu baax la ndax jigéen ñi léegi doona war a mën a roy si man jaara waaw di jàppale sa yaay si lépp lu mu doon si waañ beeg wala si liggéey beeg wala si ménage beeg yooyu noonu mais da nga gis jigéen boo xam ne yow fajar sangu ba set ma ki yow toog di cinéma ki def xanaa di cinéma ki dugg fi kenn xamul ay TikTok ak YouTube rek te téléphone yi léegi nii bokk na si ñi nga xamante ni jigéen pour mu yàqu def see gaaw pour mu defaru desee gaaw ndax téléphone yi lu ne nga si lu ne nga si téléphone yi boo si bëggee defar mën nga si defar boo si bëggee yàqu mën nga si yàqu loolu te jigéen ñi léegi doona war a mën a xool éducation bu baax bi nga xamante ni wala war a mën a jëm kanam di ko dox waaw ndax boo nekkee jigéen war nga xool lu bëri ñi nga xamante ni da nga naan man kat ginnaaw jigéen laa lii wur ma ko def lii wur ma si dugg waa kay kon nag ñi ngi am mbégte ak contentement ci dalal bi ñu la dalal nii nga doon ku baax yàlla baaxal la lool yàlla may la xam-xam tey nag nga jugoon rek pour ñaax ndaw ñi gën a def ndaw ñi si ñoom jom kon nag xam naa foofu laay yem ak yéen si émission bi bu ko defee ma bàyyi ko mu tàggatoo bu ko defee après waaw sëñ Cheikh naa maa leen nuyu di la fay bu baax di la kontaan ak dalal bi nga xamante ne dalal nga ma ko di nuyu comme ni ma ko defoon rek di nuyu sama papa di nuyu sama yaay di nuyu jeunesse bi nga xamante ni ñoo nekk sama koñ ndeysaan di ñu baax lool sama nekk du ak sama kër duñ fa jóg chaque jour fa nañu nekk ma leen di toog ñuy waxtaan di leen conseiller di nuyu suma waa dëkk fi nga xamante ni fa laa bàyyi ko di Tent Baab di nuyu Kër Moussa di nuyu Njarmeew di nuyu Tangis di nuyu waa dëkk yëpp waaw di nuyu ñi nga xamante ni ñoo xam rek mooy sama soppeek yooyu noonu di ñaax ndaw mi ne nañ gën a góorgóorlu gën a nangoo liggéey gën a jàppale tey fonk waajur yi ndaw yi nga xamante ni yàlla mooy na fa place bi nga xamante ni yaa ngi si yëngu jëm see fexe nga góorgóorlu si bu baax jigéen ñi di nga xamante ni ñu ngi solin bon dem ñu jëm ko éviter ndax xam nga rek ndeysaan loolu moom waaw kon xam naa foofu laay yem ak yéen ba beneen yoon si beneen jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullah